soññewaat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نونغ لين دي نيو تا نمو گنا الاسلام di ci jiital sunu kilifa yi ci jataay bi te di leen ziyaar ca war ma ja gën a mat. bokk yi ni ñu ko baaxoo defe mu di fàttalante ñaaxante soññante ci bu ñu dajee daje yu mel nii moo tax ñu yëkkati sunu kàddu yi nag waxtu wi xat na xam naa dañ koy tënk lu nu man ni ñu ko bëggee woon yaakaar naa duñ ko mane. kàddu yi nag ñu di ko faral di yëkkati ngir di soññee rawatina nag ci bés bu amee nii solo te solo si foo ko natt weesu na ko. bokk yi nañuy xalaat ñi waral bés bi muy waa Barzaq nañu leen di xalaat ciy ñaan bés bu set ndax dara gënalu leen ko fa ñu tëdd waaye nañu leen di xalaat tamit ci xam ne lu yàgg-yàgg dañu leen fekki ndax li leen fa yóbbu duñu fi bàyyi amut yenn pexe ngir rëcc ci du bari alal du ko am kàttan du pouvoir du mbaax du mbon koo mën a doon ak noo mën a mel bés dina ñëw dee jël la yóbbu la nga fekki koo mas a suul ak koo mas a dégg ñu ne dee na ndax kullu nafsin daa'iqatul mawt fii kenn du fi sax ñéppay dem benn benn kenn ku ne ci nun amoon nañu ko jege te gisatu leen muy waajur walla doom walla xarit walla dëkkandoo walla àndandoo dee di leen këf benn benn naan leen yomb ci biir suuf. ndax xam nga kañ la lay këf yow lu tax doo xalaat ne mën naa doon tey lu tax doo xalaat ne boo tëddee tey ci guddi gi mën ngaa bañ a yeewu suba lu tax doo xalaat ne li ngay def mën naa bañ a àgg mu jël la. moo ne dee jële na nit ci jamono bu ne ak ci nu ne laa taatikum illa baxtatan ndax kat buy ñëw du la tàggu ndax xam nga ne ci lum la fekk rekk ca loola ngay dekkee ëllëg yowmal qiyaam sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yubaatu kullu abdin ala ma mata alayhi muy ci lu baax wala muy cob sawaan kon loo bëggut dee fekk la ca bu ko def. bokk yi nañu bàyyi xel dee ci mu bañ noo fekk ci dara lu yàlla gërëmut te ñu waajal gannaaw dee ci topp yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam di jéem a sax ci seeni digal lu nu man te xam ne kat loolu rekk tax suñu borom subhanahu wa taala sàkk na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun jaamu ko rek ñii ñuy ñaanal tey muy waa Barzaq koo ci laaj tey xeeb na lum jaamu woon borom réccu na lum ci jotul woon a def kon yow mi yàlla may ngay noyyi ba nga ni bul neenal sa senn sa góorgóorlu loo man bala ngaa dem di réccu ne ñoom foo xam ne kat loo jëfut fii yónnee fa doo ko fa fekk te boo fa xasee dem dootoo delsi loo mën a duufale sab yóbbal war nga ko def. bokki jullit yi gannaaw loolu noo ngi soññ sunu bopp
te di leen soññ yéen tamit ci tomb boo xam ne bu ñu sañoon ñu di ko waxtaanee bés bu set ci jataay yi ak ci fépp foo xam ne ay nit danañ fay daje. loolu mooy lan? mooy benn la sunu bopp. sunu jamono ji bokk yi mel na ne noonu lislaam bi mi ngi waaj am bëggam. li ñuy dund ci sunu réew mi léegi ci biir jullit ñi kenn mësu koo gis. xiiroo bi ak ŋaayoo bi, xeebante gi ak waxante gi lu bon, weddeente gi ak dëkkalante gi fu ñaaw, te ñun ñépp di wuyoo jullit ñu bokk benn buur muy yàlla subhanahu wa taala mi ñu boole sàkk moom nu te bokk no kenn. nu bokk kum yónni ci nun muy sayyidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nu bokk luñ ñu digal nun jullit yépp te ñu war koo jëfe muy waxi yàlla tabaraka wa taala ak waxi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñuy alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. kon ñoo bokk benn tool bu ñuy bayee. ñenn ñu ne nag dañoo am aw waar wu ñu féete, am jëwriñ ju leen ca jiite. kenn ku ne bu fas yéenee aw mbayinam rafet ca lañu ko dooñ du tala lijjanti na moromam di baye ak ban façon ëllëg lay baye. bokk yi, wuute xalaat ak wuute gis-gis naka jekk ñu ngi fi, mësutee jóg, waaye mësuta tax kenn di doye dal xalaatu moroomam wala gis-gisam ci diine ji, ndax kenn ku ne na mu gën a rafete rek la doon wër te yàlla rek a tax. borom al madahib al arbaa yi wax nañ ko ba tey, muy imaam Abu Hanifa, imaam Malik, imaam Ashafii, imaam Ibnu Hanbal, yàlla na leen yàlla dolli ngërëm. li ñuy wuute wuute ci yenn gis-gis yi ñoom ñépp a warmalante woon. kenn ku ne nangul moroomam la mu nekk, ndax ku ne ci ñoom la mu nekk am na ca lay wu dëgër wu ko ca tàbbal téye ko ca. ci ñoom dundam yépp da ko jeexal ci xam-xam, amuñu woon jeneen yitte te àdduna taxut woon, daraje àdduna taxut woon, alali àdduna taxut woon, waaye ngir gindiku ak di gindee te jëm yàlla ji rekk tax. kon koo ci topp ci ñii rekk yaa ngi ci dëgg. ñàkk a bokk ak sa moroom fu ngeen féete bu mu la tax a diingat na muy defe, ndax loolu mooy ñàkk a wormaal gaa yu baax yooyu ñu tudd te ñu mat a weg lañ nag, ñu mat a wormaal lañ. mbokk yi, ak turuq as-suufiya yi ñu miin fii ci sunu réew mii, muy ñu topp ak Cheikh Abdul Qadir al Jilaani, muy ñu topp ak Cheikh Abul Hasan al Shadali, muy ñu topp ak Cheikh Ahmad al Tijaani, muy ñu topp Cheikhuna al Cheikh al Xadim, yal na leen yàlla dolli ngërëm ñoom ñépp. ñoom ñooñu ñax nga xam ne ñoo taxawal yoon yooyu genn jublu rekk lañu am te ñoo ko bokkule, muy bëgg yàlla jóg jëm ca jaare ko ci alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. bëgg yàlla googu yi nag moo waral ñoom sunu sang su tedd soos yi seeni taalibe ñoom ñépp muridullahi lañ leen daa wooye. boo demee seeni téere fekk ko ca. ñoom ñépp seenu dund dañ koo joxoon yàlla, di ko liggéeyal ci diine ji, di ko liggéeyal ci jaam ñi, di xiirtal nit ñi ci yàlla seen borom, di leen ca wammat jëm tënku nag ci alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. kon ku leen gën a kennal yàlla amut, ku leen gën a wéetal yàlla amut, ku leen gën a màggal yàlla amut kenn ku leen gën a nangu ne yàlla moom jaam ñi moo leen sant ñu jaamu ko te moom rekk a yeyoo jaamu. ñoom ñépp liñ daa digal ñi aju ci ñoom ak di ko laabire seen mbokki jullit mooy ñu ragal yàlla, jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara, te jaar ci tànki sayyidina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. te lii nag bokk yi mooy ak njullit xaqan. kon ku ci topp kenn ci ñooñu da nga koo war a jàppe sa mbokkum jullit. bokki jullit yi, kenn ku ne ci noonu yàlla digal na ko, tere na ko. kenn ku ne li ko war kon mooy mu seet boppam njëkk, ndax li ko yàlla digal lépp matale na ko wala déet, ndax li ko yàlla tere lépp bàyyi na ko wala déet.
jéem a matale li la yàlla digal nag di jéem a bàyyi li la yàlla tere war na laa doyub liggéey sëkk walif di luñutu ak a jéebaane diw jëfewu ndigali yàlla yi bàyyiwu tere yàlla yi diw ni muy doxe ci diine ji nii du nii kenn ku ne ay wartéefam diggam ak boroom bu ca nekkee dina tënku ba du tal jingat ak ŋàññe mbokk yi yàlla dafa bind te yemalewu maye te tolloolewu wuutale daraja yi lool ak tolluwaayu xam-xam yi ñii mu nëbb leen ñii mu fësal leen moo tax maandu ci li la ump di lu war li war a doon sababu sàkk xam-xam nag mooy gindiku njëkk nga xam ne yàlla dala wàcce àdduna digal la tere la nga war a xam lu lim la digal ak noo koy defee xam lu tamit lim la tere ak noo koy moytoo te jéem ko matale waaye xam-xam deefu ko sàkk ngir werante wala ëppalante ko wala wane ne xam nga te kat wa fawqa kulli di ilmin alimun loo ko bari la rek am na ku la ko ëppale ne dégg barigu bu fees du def bruit li ëpp solo rek mooy di jëfe sa xam-xam mbokk yi werante gi di nga tante gi weddente gi day waral du ñu mën a ànd du ñu mën a booloo du ñu mën a bennoo te dafa bokk ci ndigali yàlla yi akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam ñu benn la suñ bopp ñun jullit yépp te yàlla rekk tax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu moom la suñ borom subhanahu wa taala wax kon lépp lu ñuy teqale war nañ koy daw kenn ci nun matut ànd gi booloo gi bennoo gi ci la ñuy mottalente ku bedd ko rek néew doole moo tax sallallahu alayhi wa sallam nenu alaykum bil jamaa fa innama yakulu dibu al qasiyata min al ghanam booloo moonu war ku ci bedd ko rek seytaane man ko kon boo bëggee mucc bennool ak say bokki jullit ndax till gi gàtt bi génnee moroomam beru lay ayibal lii tax nga mucc nag boo tàbbee ci mbooloo mi mooy ne booloo gi yërmande yàlla la bu ñu booloo yàlla day sotti yërmandeem ci nun sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax aljamaatu rahma mbokki jullit yi warunoo seetaan kenn di ñu jaxase lenn yi àdduna tamit warunoo teqale ndax ay bokk lañ te mbokk dëgg mooy sa mbokkum jullit innamal mu'minuuna ixwa yàlla mi nu bind moo ko wax ay bokk nag warunoo xiiroo warunoo ŋaayoo warunoo añaanante warunoo yéenantew ay danoo war a bennoo jàppoo bu dëgër tey dimbalante mbokk yi bu ngeen xoolee yu metti yi xew ca sunu bokki jullit yi ca Palestine bu dee wéy ba nëga ni ñàkk benn jullit yi rek moo ko waral loolu rek exemple la waaye bu jullit yépp bennoo woon ba doon wenn say di dimbalante te yàlla tax ku ci noonu lislaam bi nar a laal dina xalaat la ko cay fekk muy jullit yépp jógandoo jàppale seen bopp ci wane seenu naqar ci wax ak ci jëf bokk yi waruñoo noonoo ñoo bokkum noonu ñun jullit yépp waruñoo seetaan tamit ñu di ñu noonale sunum noon mooy kii xeex lislaam te noon boobu bu sañoon duñu bennoo mukk ngir mu mën di amul bëggam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax nañu sunu mbokkoo nu mu war a mel mu ne mathalul muminina fi tawaadihim wa taraxumihim wa taatufihim mithla aljasadi alwaxid ida shtaka minhu udwun tadaa lahu saairu aljasadi bisahari walxumma jullit yi ni ñu war a mel ci seen biir mooy bëggante lool yërëmante lool ñeewantente lool ba àgg ci mel ne jenn jëmm ñoom ñépp ndax jëmmi nit ki bu ca benn cër dee metti jëmm jépp a ko yëg li mu bëgg a wax rek mooy li ñu war a ëmbalante ci suñuy xol ci cofeel ci yërmaande ci ñeewante war naa àgg ci ku ci am naqar nga bokk kook moom ku ci am bànneex nga bokk kook moom loolu di wundu ba tey ne sa moroom mu ci yàlla defali xéewal nga yéene ko te doo ci yéene kenn mukk lu bon lii dëggal loolu ba tey mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen du gëm yàlla dëgg fi ak bëggalul moroomum jullitam li mu bëggal jëmmi boppam kon jullit dëgg li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam kon sa xol bi boo ci ëmbalee sa mbokkum jullit lenn loo xam ne yéene woo ko sa bopp sa ngëm yàlla des na dañoo war a bëggante soppante wóolonte yéenente jàmm bennoo di dimbalante jàppante bu dëgër nag
sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan mu ne jullit bi dafa war a jàppante ak moroomum jullitam ba mel ne ni biri gi tabax bi jàppante ba tabax bi taxawaay bu dëgër. bokk yi ku la digal mbir ku ne nag tere na la sofaan ba kon sallallahu alayhi wa sallam tere nanu noonoo tere nanu teqalikoo tere nanu xàjjalikoo te képp ku jëfewul li yàlla digle moo ko yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woo li ñu tere faw nga dajeeg loola naqari bés. bokk yi am nasaraan dafa waxoon ne si chacun balayait devant sa maison le monde serait propre. bu kenn ku ne bale woon buntu këram rek adduna bépp set. li ma bëgg a wax foofu rek mooy kenn ku ne na benn la ak njabootam njëkk borom njaboot yi bennoo rattaxal diggante yi di demlante ak a jëflante bu rafet seeni njaboot roy leen ca loola. kilifay diine ji ñoom it ànd jàppoo di waxtaan déggoo bañ a réeroo nawlonte bañ a xeebante di yëkkateendoo di tegandoo ñi aju ci ñoom roy leen ca loola. kenn ku ne nag ci taalibe yi jàppe kilifa ak moroomam ne kilifa ak boppam. bokk yi fii ci sunum réew koo fi gis rek am na ci ku mbootu moo tax kilifa yi bu ñu booloo woon doon wenn say te yàlla rek tax tey diisoo li ñu bëgg ci réew mi rek ay am waaye bu ñii dee fas ñii di fecc dara du ma sa jàppaloo. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo téema yog dénkaane waat fàttali waat te soññe waat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege na